tam wax ak alxeewaan yi quoi mun a kasatuma kasaba kàcce rek la ñuy def yow Tange fàtte dafi xajul yow yàggul dara seen audio moo génn nga naan APR seen parti jeex na dóor kese la xaw ma lan ak lan ba affaire yi génn nga xiif xam naa sa tibu xeesal yee jeex nag nga ñëwaat fi tey di wax man vraiment man damaa ñii nu ñuy def ba xool seen bopp ci seetu ay Tange ay Kaliphone su ma gisee muy live génn xaalis di wax naan lii ba nga jógee France ba léegi liggéeyoo topp taatu door a gay di ko mar tarkala da ngay def liggéeyoo gat defoo ko yor sa moto fu door a gay dem nga dem di wër di weyaan suba ngoon nga mel ni reporteru lamb ak sa portable fépp yaa koy def naan ay mag ña ngay jooy xale yaa ngay loolu nga fi nekkee yow mën nga xas sénégalais yi Adji Sarr tamit gën a nekkat mu mbaam xuux moom it taxaw ak François Hélène Gueye ñu mel ne ay bun fokkin caga ñag yooyu ñëw naan ay kaane lekk beñe boo taxa deret ñu koy lekk deretu sénégalais yi yéen nu ngeen def bay nelaw comment vous faites pour trouver le sommeil yéen somnifère sax noonu ko warul tax ngeen nelaw mais ay jaam ngeen quoi nitu safara